aouzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim gannaaw bu ñu santee yàlla buur bi subhaanahu wa taala julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam sant Serigne Touba Cheikh Ahmadul Khadim di ñaanal Serigne Touba Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké suñu borom gën koo dolli kattan may ko ak wér ba yéene ji mu am ci liggéeyal Serigne Touba mu àggale ko ak sagoom mbokk taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu bu baax di leen wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu di leen jottali ndigal lu bàyyeekoo ci Serigne Touba Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi loolu te may ko wér wàcc ci suñu jëwriñ ji toog ngeen jàkkaarloog moom di Serigne Cheikh Mbacké moom Sëñ Abdou Latif ngir mu jëm ci mbokk taalibe yi rawatina jëwriñ yi nga xam ne dañoo jiite ay daayira kon ñu déglu Serigne Cheikh Mbacké moom Sëñ Abdou Latif bisimilah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. maa ngi nuyu mbokki jullit yëpp nuyu mbokki réew mi yëpp rawatina mbokki taalibe yi di leen jot li nuyoo Cheikh Mouhamadou Mountakha ak cantam ak ngërëmam ni ñu koy waxee Cheikh Mouhamadou Mountakha nee na sant na ñëpp gërëm na ñëpp ndax xam na cofeel gi nit ñi am ci moom moom itam cofeel gu toll noonu leen ëmbal ndax yéen na ñëpp jàmm yéen na ñëpp jariñ yéen na ñëpp xettali ko ci barkeb sëriñ bi ba tax na bëgg naa nag taal bi yëpp liggéeyal sëriñ bi bu sañoon itam waxtu bu nekk mi ngi toog jàkkaarloog yéen mi ngi ànd ak yéen di liggéey ndax loolu mooy yéene moo di bëggam waaye itam ñu xam ne ngant loolu mën a ñàkk ci jaam waaye ñu xam bu ngant amee itam fa mën a nekk ma nga fay dund ànd ak taalibe yi ma nga fay dund nekk ak taalibe yi ma nga fay dund ànd ak taalibe yi liggéeyal sëriñ bi waaye nag ma waxoon ne ni ma ko daan waxee rek bëgg fan yii ñu mayeet ko tuuti ci ak wéet ci ak dal ndax yittewoo na ko bëgg nañu di ñu may ko rek xam na ni waxtu bu nekk taalibe yaa ngi yittewoo jëm ci moom bindeef yaa ngi yittewoo jëm ci moom taalibe yi itam li ñu yittewoo lépp liggéeyal sëriñ bi rek la jox ko seenu ñaq jébal ko seenu liggéey mu defal leen ko ci liggéeyal sëriñ bi loolu mooy li yitte taalibe yi te moom it loolu rek mooy yitteem waaye moo tax bu demee ba am fan yoo xam ne xam na ne yi fan faaw ñu may ko tuuti mu walbatiku ñaan ko nag ñu may ko tuuti mu àggale ci te delluwaat ci liggéey bi loolu la ne woon nañ ko jottali ñëpp ndax moom li mu waxoon mooy li tax mu ne ajjumay suba ji dellu si ñu may ko waaye joojee bu ñu ko seetee bu dellu si ci biir tabaski yi nekk tabaski yi daanañu wax bu duggee na ko daayira yi may ñu toppatoo borom tabaski yi ñu andi ko jébali ko mu doo yóbbuwaat ko fi mu ko war a yóbbu loolu daal day sëkkub liggéey kon day mel ne liggéey bi daayira yi moom faw ñu ajandi ko ba weesu tabaski yi li ci des nag koo xam ne ki jàppoon nga ba mënoo ñàkk a jóg mënatoo fomm noonu noo ngi fi sëñ Mamour daa leen gën a leeral lépp incha allah waaye loolu mooy tënk bi mooy wax ji sëñ bi nee na ñu may ko fan yi ba tabaski gën a jege lu mën ci jëflante ko war tabaski yi dana ko def te daayira yi moom ñu may ko bañ weesu tabaski ku ma yàkkamti nag bu ñëwee fekk fa ndaw yi jërëjëf. jërëjëf kon mbokk jullit yi mbokk taalibe yi rawatina sama mbokk dongo yi kon dégg ngeen kàddu yi nga xam ne moo bàyyi ko ci Serigne Touba Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké wàcc suñu jëwriñ ji toog ngeen jàkkaarloog moom di Serigne Cheikh Mbacké moom Sëñ Abdou Latif kon ndigal lu bàyyi ko ci Serigne Touba Cheikh Mouhamadou Mountakha la ngir mu jëm ci jullit yi rawatina taalibe yi noonu mu ko waxee noonu rek la ndax sëriñ bi moo ko jox ndigal ne jamono yi nañ ko may ba fan yi incha allah bi waaye Serigne Cheikh mi ngi fi ku ñëw da nga ko fi fekk waaye kuy demit da nga ko fi bàyyi képp koo xam ne jug nga yor sab liggéey te yàkkamti boo ñëwee ni nga fi fekk Serigne Cheikh moom Sëñ Abdou Latif nga teg ko ci loxoom moo xam addiyee yi Sëñ Tuubaa yi la moo xam ñi nga xam ne dañoo yor ay tabaski ngir indi ko kon ñu jàppee ko noonu ñaanal Serigne Touba Cheikh Mouhamadou Mountakha suñ borom gën koo dolli kattan may ko ak wér ba yéene jëm am ci liggéeyal Sëñ Touba maamam mu àggal ko ak sagoom jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.